salaamaaleykum salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp bu baax a baax a baax voilà donc bëggoon ñu waxtaan ci lu gaaw rek ci affaire Pape Bouba Diop. voilà ziar naa leen sama gaay yi ziar naa ñëpp ziar naa mbokk yi yëpp. voilà maa ngi nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam maa ngi leen di nuyu bu baax. voilà dama bëggoon ñu wax rek ci politisation bu Macky Sall nekk di politiser décès Pape Bouba Diop. Pape Bouba Diop feebar na kenn talu ko kenn lijjantiwu ko, n'est-ce pas? Comme tous les autres sportifs sénégalais tey lu ñuy dund tey kenn xamul nu mu demee Sénégal. ay nit lañ ñoo xamante ni ils ont fait vivre le sport au Sénégal, n'est-ce pas? donc ay nit lañ ñoo xamante ni tey kenn xamul lu ñuy dund metti na torop ci ñenn ñi mais yoonu kenn nekku si. El Hadj Diouf moo jël image am jaay ko en faveur de Macky Sall, mu jël ko placé ko di ko jox ay marché di ko jox lu ko neex parce que foog nga maral leen seen ginnaaw pour ñu nekkal la fuñ la war a jàppale, n'est-ce pas? El Hadj Diouf moo ko def nekk markatu taatu Macky Sall ba mu am tey lu mu am, n'est-ce pas? léegi yeneen joueurs yi lan la ñuy dund est-ce que xam ngeen ko? est-ce que kenn lijjanti na ko? Pape Bouba Diop décédé na rek gars yi jël affaire bi bu ko politiser ne ko jox nañ ko turu lii jox nañ ko lii mais waa ji lu mu doon dund pendant des années. lii mooy hypocrisie Sénégal. ñun ay hypocrite lañu, nangut a wax neexut a wax waaye ñun ay hypocrite lañu. voilà ñun ay hypocrite lañu. Pape Bouba Diop depuis 2002 la ko ñenn ñi fàtte. dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax depuis 2002 la ko ñu bari fàtte. kenn lijjanteetul lu muy dund et subitement waa ji dee na rek nekk na héros national. mais c'est pas comme ça, vous n'allez pas nous avoir comme ça. tous les médias tout ça la xolal duñu sax dem en proximité ak nit ki xam continuer di tenir lien bi mais subitement waa ji dee na rek boum à la une partout vous vous rappelez subitement de lui Pape Bouba Diop nen mais sa waay la vie c'est pas comme ça. ñun sénégalais ay vrai hypocrite lañu. foog jikko yooyu ñu bàyyi ko. bu ku ko wax ñu ne dafa réew day saaga mais ñun suñu hypocrisie bu nekk ci ñun foog ñu arrêté ko. dans un pays ñun dëkk yu ñu nekk nii bitim réew fii nii ñun dañoo xam sport nu muy doxee fii nii. ñoo xamante ni dañoo représenter la couleur nationale day am ay possibilités yoo xam ne dañ leen koy jox bu ñu paree seen sport boobu pour ñu continuer di ci dund de façon digne. dañ leen di réintégrer dans la société joxaat leen xëy joxaat leen lu ñu mën a dundee lu ñu mën a yoree seen famille. waaye ñaata footballeurs internationaux ñaata grands footballeurs sénégalais ñoom ñoo tombé dans l'extrême pauvreté après seen sport bi. parce que sport bi benn temps la kese état bi moo am devoir utile la loo xamante ni puisque tu as représenté quelque chose de grand pour ce pays-là mais waruñu la seetaanee noonu après ce palmarès bàyyi la nga décédé ni dans des conditions clandestines. la plupart des sportifs sénégalais ils sont morts dans des conditions inhumaines dans des conditions clandestines misérables. seen tour kese moo fi desoon mais gars yi lu ñu doon dund kenn xamul lu mu doon mais loolu kenn du si wax. ku décédé rek ñu ñëw di emmerder nit ci télévision yi ak rajo yi ak fu nekk internet bi di ñu emmerder 24 heures sur 24 kii décédé na waaye may leen ñu jàmm waay. ñu bëri ñu ngi dund mais est-ce que xam ngeen li ñu nekk di dund actuellement Pape Bouba Diop moo décédé rek ngeen bëgg ko politiser tey di ñu emmerder. am na ay xaritom yu bëri ñoo xamante ni lu ñuy dund tey rus nañ ko sax wax pour nit yi xam ko rus nañ ko wax. joueurs yu bëri pare nañ football tey lu ñuy dund ci seen vie rus nañ ko wax waaw. parce que bëgguñu image bu sénégalais yi am ci ñoom mu yàqu duñ ko mën a wax mais dans un pays digne de ce nom sportif yooyu noonu da nga leen di réintégrer réhabiliter di joxaat leen ay yeneen affaire
pas nga toog di leen jox salaire gratuitement mais non mu am loo xamante ni état bi da koy créer pour que ñooñu ñu fay mën a intervenir di fa am salaire di fa mën a yor seen famille mu am ay chose ay affaires yooyu mettre en place quoi. Man fi ma nekk nii France loolu laay gis muy doxee France fii nii sportif de haut niveau yëpp bu ñu paree seen palmarès parce que carrière sportive yàggul mais bu ñu paree bu ñu bëggaatee liggéey état bi dañ leen di faciliter ay domaines yoo xamante ne bu ñu fa demee directement dañuy liggéey état bi daf leen koy faciliter day am ay domaines yoo xamante ne ñoom xam nañ ne bu ma paree lii ak lii ak lii am naa ko comme possibilité loo xamante ni mun na ma permettre ma continuer vivre dignement mais est-ce que loolu am na Sénégal te joueurs yi bëri génn nañ ci oubli boo xamante ni sénégalais dañ leen fàtte woon depuis 2012 joueurs yu bëri yéen a ngi leen di gis média kenn gisatu leen depuis ñaata année dese Pape Bouba Diop moo tax ñeen nii feeñaat mais dem leen laaj ku ci nekk ci ñooñu lan la nekk di dund actuellement loolu moo jar a laaj nañu bàyyi hypocrisie bi dem leen laaj footballeur yooyu noonu lan lañ nekk di dund actuellement ci seen vie ngeen yaakaar ni 2 millions 5 millions yoo doon gagné vite fait en 5 ans de carrière tax na ba yow doo nekkati mukk dans le besoin non xool leen Ronaldinho gagné na fi ay milliards yu dul jeex xool leen Ronaldinho il est devenu pauvre amul dara Ronaldinho lu mu gagné est-ce que benn sportif sénégalais gagné na ko kooku il est redevenu pauvre surtout suñu footballeurs yi nga xamante ni lu ñu leen di fay équipe nationale du dara sa waay équipe nationale lu ñu fay dara la du dara loolu mënul yor nit ba nga dee loolu moo jar a wax nañu bàyyi hypocrisie bi man je déteste l'hypocrisie. Macky Sall, qu'est-ce que tu as fait pour ces sportifs-là à part El Hadj Diouf bi nekk di Marsataat qu'est-ce que tu as fait pour les autres sportifs jàppale leen réintégrer leen faciliter leen seen quotidien seen souffrance yi ku feebar tey lan nga mettre en place pour moom looloo jar a laaj ndax suba duñ fi nekk di leen ketal pour ñu faj leen loolu moo jar a laaj ah sama gars yi toog leen ngeen xalaat bu baax lépp li ma leen di wax sportif yi nii bu ñu feebaree ndax ñun duñu leen ñëw ketal pour ñu faju est-ce que xam ngeen loolu ñu si bëri ñu ngi feebar ñaata sportif ay bëri ay mbër ñu kii ñuy ñëw di leen cotiser bu ñu dee ba pare ñu ne kii may na oto yaayam kii may na kër yaayam bu nit décédé ba pare rek lañ lay defal dara Sénégal quoi boo décédé ba pare tant que yaa ngi en vie non lu ñuy def ci yow nañ ko def mais dañuy xaar ba nga dee ba pare ñu wuti tur ci sa décès mais c'est honteux lii dafa ñaaw quoi bàyyi leen di uti tur ci décès doomu jàmbur Pape Bouba Diop ku xol dafa nekk suñu xol quoi ñun on a vécu bu ñu nekkee xale il nous a fait rêver ce but qu'il a marqué mais ça fait de lui quelqu'un boo xamante ni l'histoire de ce pays ne peut jamais l'oublier mais pendant toutes ces années on l'a oublié man yéen ak keneen on l'a tous oublié coup de fil sax est-ce que mu ngi ko doon jot de la part de certains tey ñoo xamante ni ñu ngi jóg di mbuboo desem comme si est-ce que ñu ngi ko doon woo sax téléphone peut-être que waa famille am ñu ngi may déglu ñoom xam nañ ci dara mais je peux vous jurer que ñu bëri di jaay meilleur ami meilleur truc il ne l'appelait même pas il ne lui passait même pas un coup de fil mais buñ gisee décédé nga rek ay yàlla voilà quoi nañu waxante dëgg rek xam nga du reewande du dara mais ñun ay borom xel lañu quoi comprendre ngeen Pape Bouba Diop du bu décédé ba pare nga ko war a jox turu stade bu mu nekkoon di dund sax mérité woon na ko c'était l'hommage bu gën a mag boo xamante ni mënoon na ko vivre boo ko mënoon defal mais Sénégal balaa ñu lay jox dara doo ko fekkee da ngay dee ba pare ñu jox la ko pourquoi boo décédé ba pare lañ la war a jox honneur pendant que yaa ngi en vie kenn du la ko jox posez-vous ces questions là mooy politisation li ma leen di wax lépp la ñuy politiser booy dund ni duñ la jox dara dañuy xaar ba nga dee ñu ne la jox nañ la lii mérité woo ko ci sa dund ci sa dee nga koy am pourquoi est-ce que loolu du tur nga ciy wut du gis leen ma
sama gars yi sénégalais yi ñun ay borom xel lañu quoi ñun nekkatuñu jamono xawma ban siècle ñun jamono bu ñu nekk nii ñëpp a yeewu ku yeewul moo bañ a yeewu problème am la bàyyi leen ko train bi raw na ko mais kenn mënuñu nax Macky Sall hypocrisie bu muy def nii xoolal di ci jéem a uti ay yeneen sympathie de la jeunesse ñun loolu lijjantiwuñu ko yëngaluñu centimètre est-ce que comprendre nga ñun xam nañ dëkk bi nu muy doxee xam nañ ce qu'il y avait à faire que vous n'avez pas fait ñëw di buboo dese jàmbur nii pour di ci jéem a wuti tour parce que gis nga ni affaire bi laal na sénégalais yow da nga ciy jéem a wuti tour quoi noonu la ñuy doxee bu ñu gisee ni benn affaire affecté na sénégalais yi rek ñu uti ci buzz. Gouverner ce n'est pas ça. Gouverner c'est mettre en place des choses yoo xamante ni ça permet aux vivants de pouvoir préserver leur dignité, pas aux morts de pouvoir obtenir des titres après leur décès, obtenir des faveurs wala des xawma lan après leur décès. Non, gouverner c'est pas ça. Les vivants d'abord avant ñuy dee, les vivants ñu nekk di dund balaa ñuy dee ñooñu ngay gouverner. Tu gouvernes pour cela. Chaque jour mu ngi ñuy emmerder ci page Facebook am ay jaale yu dul jeex ñoo xamante ni ñëpp 90% ci pauvreté lañ décédé sa waay chaque jour mu jaale doomu jàmbur yi mais boo bëggee éviter décès yenn décès yu kii nii mais niveau hôpitaux yi sax jéem ko lijjanti mais sa yoon nekkul ci loolu ku décédé nga sonal ñu ci sa page Facebook waaye ñu ngi koy présenter suñu condoléance pare ba Bouba Diop dafa feebar ba nekkoon ci fauteuil roulant mais kan moo ko yëgoon Sénégal kan moo ko wax ana lu ko état defalaloon léegi tey nga décédé bu Macky Sall di ñëw di ñu emmerder fii nii pour lan ma nekkoon famille Pape Bouba Diop hypocrisie bi yëpp lay éclater ñëpp xam ko ne un président hypocrite geste yëpp li ngeen di def c'est de l'hypocrisie. Man je plaide pour les vivants, les footballeurs vivants ñu fi des ñooñu laay plaidel actuellement. Pape Bouba Diop c'est une icône xoolal kenn du ko mës a fàtte. Repose en paix mon frère, à jamais dans nos cœurs. Mais pour yeneen sportifs vivants yi avant que ñu décéder ci ay conditions yu misérables yu clandestines, qu'est-ce qu'on fait pour cela? C'est la question que je pose. C'est la question que je pose. Ñun bàyyi ñu kenn ci suñu xeex bu ñu ay nit faalewul sax du tax ba ñun ñu bañ leen considérer ci suñu xeex bi c'est pour le peuple sénégalais ci bépp domaine boo mënti nekk boo ñu ignorer boo ñu xamee boo ñu soutenir nga ñàkk ñu soutenir ñun yow la ñuy xeexal nga xam ko nga ñàkk koo xam parce qu'on veut juste que suñu dëkk ñëpp mën a dund ci jàmm quoi. te kenn dundul ci jàmm Sénégal kenn dundul ci jàmm secteur boo laal gaa yaa ngi fay souffrir en silence secteur boo laal la seule solution boo ci naree génn mooy nekk di daw ci ginnaaw politiciens yi nekk seen xar nekk seen golo comme El Hadj Diouf loolu mooy tax nga génn si mais am na bëri na ñoo xam ne dignité la ñu am. pare nañ dee ak seen dignité que ñuy dem topp ñu mel ni ñoom Macky Sall ñooñu lan la ñu mérité après ñooñu lan la ñuy am man maa ngi bitim réew ay golo yi naan ay aigri quoi que ce soit maa ngi sant yàlla bu baax a baax ñu may xeexal du man waxuma defal leen ma lii waxuma jox leen ma lii waxuma man mais sénégalais yi chaque jour laay wax defal leen sénégalais yi pas defal leen ma man lii. Je ne parle pas pour moi, je parle pour mon peuple qui mérite aussi de vivre. waaw man jàmm ju ndaw bu ma am ni maa ngi ciy sant yàlla dama ko yéene samay mbokk sénégalais. C'est ça la vérité. Donc bàyyi leen turu Pape Bouba Diop bi que ce soit la presse que ce soit xawma lan ak lan bàyyi leen di politiser un héros national desem quoi comprendre ngeen. Voilà ñun ñëpp fàtte nañ ko pendant des années nañ ko assumer man yéen ak keneen ñun ñëpp a ko fàtte waxuma yéen bàyyi sama bopp de ñun ñëpp a ko fàtte ba ñu jékki-jékki rek dégg suñu héros bi décédé na
waaye na doon regret boo xamante ni dootuñu ko amati ci keneen. loolu rek moo tax may attirer attention nit ñi man ak yéen ñun ñëpp la du ma saaga kenn génnee ci sama bopp ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp la bu may ne hypocrisie bi boole naa ci sama bopp. voilà donc ñi nga xamante ni ñu ngi fii ni erreur bu ñu dal nii ci Pape Bouba Diop nan lañ koy éviter pour mu bañ leen dal ñoom c'est ça la bonne question. xaaral ma bloqué dof bi ñu continuer yéenay comprendre ñuy dund tey lan la ñuy def pour ñoom une bonne question n'est-ce pas une bonne question. joueurs yi bu ñu may déglu dinañ ne non kii lépp lu mu wax dëgg la ndeysaan mais voilà tey du ñu soulever question yooyu émotion la ñuy bëgg a am ci émotion la ñuy bëgg a jekkuwee sénégalais yi à chaque fois ci émotion rek parce que xam nañ ne émotion bu ñëwee rek ñu bëri fàtte nañ seen xel parce que émotion bi emporté na leen mais à chaque fois bu émotion bi ñëwee rek utiliser leen seen raison ñu bañ leen jekku ci ay émotion ils ne font que ça ci ay émotion lañ leen di jaaree chaque fois. C'est un cinéma ça ce qui s'est passé là c'est du cinéma. Après la mort de quelqu'un il est parti mon frère. Il aurait voulu que vous soyez là pour lui pendant qu'il était en vie, pas après sa mort. li ngeen def nii yëpp après la mort de quelqu'un, pendant son vivant là, montrez-lui que ton pays est là. jël naa sportif boxeur professionnel international ma ñëw fii di wax ak yéen ci kaam bu refuser lépp renoncer lépp ndax bëgg Sénégal nationalité yi ñu ko proposé lépp mu nekk boxeur professionnel Muay Thai international mu renoncer lépp pour l'instant lu ñu ko proposé mu ne leen man sama fierté Sénégal la ma jéem a def tout pour mettre ko en contact ak suñu autorité Sénégal yi kenn faalewu ko kenn lijjantiwu ko kenn li jéemu ko sax woo téléphone. C'est ça le Sénégal. tey bu ñu déggee ab jël na coupe du monde Muay Thai ñu ne doomu Sénégal la bu ne je suis français ñëpp naan waa ci traître la te pendant un moment boo xamante ni ñu ngi leen di jéem a mettre en contact ak ñoom doo leen ko sax lijjanti. C'est ça l'hypocrisie sénégalaise malheureusement ñun noonu lañ mel noonu lañ mel suba dinañ dégg jël na coupe du monde ñu ne waa ji non moom da Sénégal la war a tudd dafa war a siggil Sénégal mais non tey jii nii ku ma fu ñu dem présenté ko kenn du ko jox cër buñ ko war a jox. international laa leen wax de un sportif international foo xam ne fii nii France fu mu taxaw gars yi daw si ñëw nuyu ko nga koy jéem a mettre en contact ak gars yi duñ ko jox gëddam duñ ko jox respect buñ ko war a jox. c'est comme Pape Bouba Diop ñoom Pape Bouba Diop yi nii rek sportifs yi yëpp ils sont victimes de la même chose. non kii nii traître la dem na jouer équipe nationale France mais yéen ay traître ngeen yéen ay abandonné doomu Sénégal yi saa yu ñu leen soxlawee moo tax fierté boobu noonu yéen a ngi koy dindi ci doomu Sénégal yi chaque fois bu leen beneen dëkk taxawee pendant moment bu ñu gën a nekk ci jafe-jafe moment bu ñu leen soxla woon ngeen daw leen. mais bu leen fi ñëw di fi wax ay sénégalais la di jéem a kii nii comme si vous avez été là un jour pour lui. Vous n'avez jamais été là pour personne. Vous n'avez jamais été là pour personne. C'est ça l'hypocrisie sénégalaise. Man moo tax parfois je suis chou. Non. C'est incroyable. Frère, ce n'est pas affaire de presse que c'est. Famille. Ce n'est pas affaire de presse. Mais je suis sûr que lépp lu ñu mobiliser actuellement pour Bouba Diop bu ñu ko defoon de son vivant famille am dina ko doon wax quoi. Mais lépp lu ñu témoigner mooy bu mu décédé ba pare lu ñu gis kenn doful sa waay bu mu décédé ba pare lu ñu gis parce que Sénégal loolu mooy suñu tradition dañuy xaar ba nga décédé ba pare soog a rappeler wu qui tu étais. Man je plaide pour les vivants balaa ñuy décédé
je plaide pour les vivants ñu nekk di dund nii ñooñu lay plaidel balaa ñuy dee. ay moromam ñu bëri ñu ngi fii ñeneen maa ngi leen di citer Bouba champion bi Muay Thai bi maa ngi leen koy citer il est là en France ici une star fii nii France. autorité sénégalaise yu nekk France fii nii lan lañ def am na ñoo xamante ni jox naa ko jëm naa ko mettre en contact ak ñoom lijjantiwuñu sax lijjantiwuñu ils sont là les Sénégalais ne les intéressent pas ñoom salaire bu ñu leen di fay te salaire boobu suñu xaalis la loolu kese moo leen intéressé salaire bu ñu leen di fay suñu xaalis la ils ne sont que là que derrière le salaire là mais siggil Sénégal jàppale doomu sénégalais yi loolu waxuñu ci dara loolu na ku nekk débrouillé wu na ku nekk démerdé wu am nañu ay politiciens mais ñu amaluñu benn njëriñ lu dul di dund suñu kaw ñu leen di entretenir ñu leen di fay seen kër yi ñu leen di jox suñu ay oto di leen jox suñu ay budget ñu takk ci suñu jabar yu gën a rafet yi di njaaloo ak suñu doom yi gën a rafet yi loolu lañ fa nekkee de kese dañuy waxante dëgg rek wax neexul mais ça va dans un pays comme ça comment voulez-vous qu'on aille de l'avant dans un pays boo xamante ni ça va booy wax sax pour conscientiser dañoo nax jeunesse bi tellement que gars yi caaxaan moo leen gënal wax bu am ful ak fayda caaxaan moo leen ko gënal que ñu stimuler tuuti seen cerveau jéem a xalaat am nañ ci paresse ils ne veulent pas stimuler leur cerveau bëgguñu luy stimuler seen cerveau bi non c'est trop d'effort lu koy nelawloo kese drogue jigéen sàcc que des choses faciles parce que loolu lañ leen tàmmal voie boobu kese lañ leen ibbil vous n'êtes pas des coupables vous êtes des victimes je vous comprends doo leen ay coupable ay victime ngeen man duma condamner doomu Sénégal parce que lu muy dund dafa metti kenn du toog xaar dee loolu kenn du ko def waaw góor yàlla da ngay jéem mais buñ la mayul ay opportunité looy jéem du doon lu baax malheureusement donc dañ la war a canaliser énergie boobu nekk ci yow ñu tourner ko vers le positif créer la ay opportunités yoo xam ne foofu nga koy yóbbu mu rentable pour toi mu rentable pour le pays c'est comme ça qu'on gouverne un pays vous comprenez gars yi seen énergie bi day déborder Sénégal jeunesse boo xam ne dañoo am tellement de volonté que seen volonté bi day déborder ba yóbbu leen ci géej bi ñu dee parlons de ça. Pape Bouba Diop rest in peace maa ngi jaale famille bi yëpp maa ngi jaale ay xaritam maa ngi jaale ay mbokkam ñu ngi leen di jégalu yéen ñëpp yéen ñii di famille am yéen ñii di ñu ko bëgg vraiment trop tard lañ ko rappelé wu il est déjà mort donc suñu faute la ñun ñëpp mais Pape Bouba Diop suñu vie ñun ñëpp ku ci nekk tous les jours daf ko war a rendre hommage mais suñu faute la ñun ñëpp duñu ne kenn moo juum ñun ñëpp la mais pour le reste des jours yu fi nekk man je plaide pour ñoom nañu xool comment on va les aider kenn waxuma dara kenn fayuma dara mais comme ni ma ko waxee suñu xeex bi kenn génnewuñu ci kenn nañ jàppale sportif yi nañ leen jàppale du forcer dañoo war a def politique pour ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ni sax minimum bi dañ koy continuer am après seen sport xool leen luñ fi def Ferdinand Coly ruiné ko tey ñaanuma ko yàlla astaghfirullah bu ñu jàppoon bu ñu déggoon Ferdinand Coly lii dal na ko Macky Sall jóg na premier ministre jóg na deuil national avion drapeau national ci cercueil journalistes yi jàpp ci ànd ci Ferdinand Coly ce qu'il a fait 2002
commencé indi ay affaire Ferdinand Coly fii la yuuxu ba mujjee ne sama nationalité sénégalaise sax dama koo bëgg a delloo nekk beneen nationalité. loolu yëpp fii la xewee li may wax nii du ay fen ñun ñëpp assisté ngeen ko fii ñu koy toroxal biir dëkkam tey bu ñu déggoon dara dal na ko rek jóg nañu hypocrisie yëfu sénégalais ay waay Ferdinand Coly cey ndeysaan cey àdduna. Macky Sall ñëw taxaw ministre yi ñëw taxaw ñëpp ñu ko doon seetaan bu ñu déggoon problème am ñoom ñooy ñëw taxaw di ko rendre hommage. nañu bàyyi hypocrisie bi nañu bàyyi hypocrisie bi Sénégal sama gars yi nañu bàyyi hypocrisie bi nekk ay nit. moo waxi dof man du ma waxee waxi dof parce que am na ay quelques rescapés yu nekk Sénégal mooy ñun ñi nekk ci page bi nii di ko déglu ñun ñooy rescapés yi Sénégal ñun ñooy rescapés yi ñun ñoo rëcc sant leen yàlla de ñun dañoo bokk ci ñu rëcc moo tax ngeen nekk fii nii ñun bokkuñu ci dof yi ñun dañoo rëcc de dof yi moom lépp luy wax bu am solo daf leen di déranger dañ fay teel a jóge dem nañu xool lu leen di reetaanloo li leen di fàtteloo voilà puisque état bi moo leen teg misère bi moom moo leen di créer lu leen di fàtteloo puisque misère bu metti bi nii ñoom ñoo leen ko teg léegi dinañ leen utile distraction nu mu gën a bëree pour ngeen fàtte ko mais ça c'est normal état bu la mënul jox liggéey da lay utile lu lay gëlëmloo 1 million de jeunes yoo xamante ne ñu ngi demander liggéey chaque jour bu ñu yeewoo ñu ngi demander liggéey Macky Sall mais loolu problème la Macky Sall bugg ko nan lay tee 1 million de jeunes yooyu mais dugalal ay yëfu dof ci seen bopp ne leen fa nga nekk Ouzin Keita pour nga tekki ne leen fa nga nekk dof boo Pawlish pour nga tekki loolu mooy yoonu tekki de yoonu tekki nekkatul liggéey daan sa doole yoonu tekki léegi def ay yëfu dof la pour tekki chaque jour contre valeur la ñuy woon suñu jeunesse bi quoi comme mooy nekk solution pour s'en sortir quoi jamais ay jeunes yu nekk chef d'entreprise ñu leen di woo ci télé ñuy éveiller jeunes yi di stimuler jeunes yi mais que ay dof la ñuy jël def leen ay stars ci suñu dëkk quoi non mais c'est pas possible dans ce pays-là il faut que les gens se réveillent dans d'autres pays mais c'est des bons exemples qu'on montre à la jeunesse c'est des choses positives qu'on montre à la télé c'est des choses qui font avancer le pays qu'on montre à la télé mais yëfu dof la ñuy génneel Sénégalais chaque jour mais le peuple là il finira par devenir con je vous dis la vérité un peuple comme ça il finira par devenir bête mais tout est programmé rien ne se fait par hasard ils ont tout programmé pour vous rendre bête donc ñun nag ay rescapé lañu ñun ñi nekk fii nii di déglu maa ngi leen di sant de ñun moom saa ñu yeewoo nañ sant yàlla bu baax ne ko maam yàlla ñu ngi lay sant ginnaaw bi ñu joxee xel bu différent ak suñu ay moromu dof yi nga xamante ni waa def nañ leen ay xar takk leen buum fu leen neex ñu yóbbu leen fa ñun de bokkuñu ci ñun ba léegi suñu xel bi ñu ngi koy yor joxuñu ko kenn ñun ñoo ko moomal suñu bopp xalaat ci bépp domaine bu mu concerné ñu ko ci utiliser voilà donc ñun nag de façon nit boobu noonu du neex ñi nga xamante ni ay commerçant de mouton lañ jaaykatu xar bu koy mbëkk du ko neex moom lay njëkk jaay wala mu daas paaka pare ci moom parce que xar boobu day dëgër bopp waaye xar yu kuul yi nii moom yoo xamante ni boo leen kee ñu ne la mbee nga xëcc mu ne la mbee nga xëccaat mu ne la mbee xar yooyu daf leen di neex dañ naan voilà ça c'est le bon mouton voilà boobu dañ lay engraisser di la jox ngay lekk di la engraisser waaw parce que yow tu es un bon mouton mais les moutons qui cognent là suñu genre yi nii loolu du neex berger mukk Macky Sall mooy berger boobu yan ñeneen ñi ñu nekkul ci page bi ñooñu ay xar yu kii lañ quoi waaw sama frère Bouba mu ngi nii di seetaan sama frère Bouba mu ngi nii moom laa doon wax sànq mu ngi nii di seetaan
un sportif international sa waay tey ñuy naan Bouba Diop décédé na Bouba Diop kii na fàtte sportif yi amay budget milliards yu ñuy voté pour le sport ay nit yu tekkiwul dara di ci tëdd di ko lekk 24 heures sur 24 ñu war a jàppale duñ leen jàppale ñu waroon soutenir duñ leen soutenir ñu jël budget bi yëpp lekk ko di liggéeyante pour place ñu soxla ñu ngi nii bés bu ñu déggee léegi ay star lañu wala def nañ lii médias sénégalais yi ñëw le fils du Sénégal le fils de Sédhiou le fils de tel le fils de tel mais hier bu ñuy fëgg seen ay buntu di leen message di leen woo di leen kii faale woo leen ñu de ñuy def lu nekk nangoo leen ñu faale mais bés a ngi ñëw ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp ba ngeen ibbi seen gémmiñ di wax fii nii rek voilà Ferdinand Coly ak ay yeneen moromam ñu ngi Sénégal di souffrir ñooñu deewuñu jàppale leen ñooñu s'il vous plaît ñooñu ne sont pas morts jàppale leen ñooñu quoi parce que Bouba Diop rest in peace brother décédé na mais ñu nekk di dund jàppale leen ñooñu quoi c'est important def si baax jàppale leen gars yi quoi jàppale leen sportif yi bu baax parce que mine de rien ay nit lañ ñoo xamante ni vraiment nu ñuy gagné seen xaalis daf leen lew sàccuñu quoi ma gisee sama frère bi lu muy entraîner chaque jour di ci sonn di ci torox booy di bëgg a dee ay heure entraînement sax sa way xoolal boo xam ne sax mënoo ko fay parce que da nga leen di gis nii jouru kii mais ñooñu lu ñuy entraîner mënoo leen ko fay lu ñuy entraîner kenn mënu ko fay benn jour kese nga leen di seetaan yow mais avant benn jour boobu noonu sacrifice bu nit ki def pendant des années ou pendant des mois yow doo ko gis loolu c'est off benn jour kese ngay gis jàppale leen ñooñu ci lu ñu nekkee di yëkkati suñu turu dëkk ngeen ne doo leen jàppale mais bismillah nañ dem rek Tafa ok Tafa Sène après dinaa la envoyer sama numéro mais sama gars yi ma leen di wax discussion bi loolu rek la woon vraiment dëkk bi bëgg nañ ñëpp nekk ay xara bëgg nañ ñëpp nekk ay golo borom bopp yi dañuy déranger on ne veut pas de personnes qui posent trop de questions qui réfléchissent trop tu déranges suñu genre yi ñun ñi nekk fii di déglu nii sax dañuy déranger naan waa ji day wax nombre de personnes yi sax di ko déglu kon nombre nii nan la ñuy fexee ba ñu wàññeeku ci page am ñuy signaler sama page xam ngeen instant yi dañ ko signaler bu ñu doon def direct ci page bi 2000 personnes ñoo fi doon nekk wala 1500 personnes dañoo wàññi restreindre page bi signaler ko pour wàññi doomu Sénégal yuy déglu wax ju baax voilà léegi yéen ñii di des nag yéenay rescapé yu moom mën a seetaan ba léegi donc noonu la demee mais du tax ñun ñu découragé bu dee benn nit wala ñaar nit sax ñu ngi ñuy continuer dégg ñu ngi ciy sant yàlla quoi parce que au moins wax ji bu amee effet ci conscience su ñooñu rek ñu ngi participer au changement ñun loolu mooy suñu ambition participer au changement tous les jours je ne suis pas le changement mais j'essaie de participer au changement xam nga voilà donc jàppale leen sportif yi bu baax tey Ferdinand Coly wala keneen ak keneen ku nekk di souffrir ci rukom bu ñu décédé woon astaghfirullah yal nañ ci yàlla musal deuil national encore deuil national Macky Sall ñëw di discours di fen alors que de son vivant bu ko jéemoon ji sax du ko gis c'est ça le Sénégal te Bouba Diop bu mu doon dund nii bu jéemoon gis Macky Sall sax tam du ko gis ay décédé moom nit ki décédé ba pare moom nga nekk fii ci kanamu cercueil-am di jaay waaju baax quoi c'est trop facile ça va c'est trop facile nañu nekk ay nit sénégalais yéen lay waxal nañu nekk ay nit ñii ay golo lañ ñu bëgg a jàppee éternellement doo leen ay golo ay nit ngeen utiliser leen seen bopp yi ngeen bàyyi ñi sens bu ñu leen bëgg a yóbbu ngeen dem fa nekk leen ay nañu nekk ay nit ñun duñu ay mala nañu nekk ay nit gars yi sens bu ñu leen yóbbu rek ñun yóbbu ñu mu yomb comme ay waay c'est pas possible waay vent bi sens bu mu kii rek ñun ñëpp topp nañ ko mais utilisons nos cerveaux Dieu ne nous a pas créé pour qu'on soit des moutons
il nous a créé pour qu'on réfléchisse. C'est ça qui est la vérité. Yàlla créé wuñu pour ñu nekk ay xar daf ñu créé pour ñu nekk nit jox ñu cerveau donc tey moom sportif yi lay plaidel internationaux sénégalais yëpp lay plaidel vraiment parce que après seen carrière dëggantewum ak ñoom mais xam naa ne ñu bëri ñu ngi ci jafe-jafe wóor na ma bu Ferdinand Coly moom fësal na ko xaaral am na ku may woo Mamadou Sil xaaral ma xool ndax mun naa la jël mënul ñëw maay jéggalu de gis naa ni yaa ngi bëggoon intervenir mais mënul ñëw frère je suis désolé bon comme ni ma ko waxee sànq am na sportif yu bëri nga xamante ni ils souffrent aujourd'hui même buñ ko waxul ils sont en train de souffrir donc nañ leen jàppale quoi nañ leen jàppale pendant qu'il est temps waaw le Sénégal reconnaissance des morts reconnaissance pour les morts le pays de la reconnaissance pour les morts le pays non reconnaissant pour les vivants léegi loolu ngeen war a tuddee Sénégal le pays le plus reconnaissant des morts mais le pays qui oublie toujours ses vivants Pape Bouba Diop mérité na honneur bu façon bu nekk mais de son vivant plus que après sa mort sens boobu laay waxee de waxuma leen lu ñuy def Pape Bouba Diop mérité wu ko waxuma leen loolu la dama ne lépp lu ñuy def nii ci moom il le méritait plus de son vivant que après sa mort voilà ce que j'ai dit te boo leen koy wax nag ngeen raconter ko noonu il le méritait plus de son vivant que après sa mort voilà mais boo décédé ba pare hypocrite yi di ñëw parce que mënatoo wax ñu ngi lay tiim ñoo xamante ni sax bëggoo ñu jege sa cercueil ay fenkat ay hypocrite ñu la doon saaga ñu la doon xas ñu doon yàq sa der ñëw taxaw di duul ne man maa ko doon def lii la ma waxoon lii la ma kiyoon lépp ay fen di jaxase xelu nit ñi parce que mënatoo wax sa waay ñu ngi lay tiim di fen yaa ngi ci biir cercueil bi yaa ngi bëgg ne wàññil fen gi mais mënoo wax ba gaa yi dégg la mais yaa ngi gis lépp mu ngi leen di gis de yéen naafeq yi mu ngi leen di gis Pape Bouba Diop fu mu taxaw nii mu ngi leen di gis yéen ñëpp mu ngi wax ak yéen waaye déggoo leen ko dafa nekk ci beneen monde boo xamante ni voile moo nekk entre monde boobu ak ñun mais lépp li ngeen di def mu ngi leen di gis il ne peut juste pas parler mais mu ngi leen di xaar fële il est passé de notre côté dans un monde invisible pour les vivants mais ñoom ils voient notre monde ils voient ce que nous on fait te wóor na ma ni hypocrisie yu bëri yoo xamante ni yéen a ngi koy def ni neexu ko de neexu ko c'est ça qui est la vérité donc sama gaay man de sama xeex ñëpp laa ci boole ku ci boolewul boppam sax boole naa la ci de waaw ñun ñëpp lañ boole suñu xeex moom ba fàttewuñu kenn donc sama frère internationaux baa ngi nii Bouba bés boo leen déggee jël na médaille d'or de ku may dégg mu naan coupe du championnat du monde bu nekkee champion du monde ku ma dégg mu naan sénégalais la dinaa la song moom sax du xeex ak yow man maay xeex ak yow bu ku ma déggee kenn di naan sénégalais la man maay xeex ak yow parce que amul fii nii autorités yi nekk France fii nii en tout cas ñu ngi leen di seetaan ba bés mu jël champion du monde rek mu nekk champion du monde ngeen jege moom du leen def dara man maa leen di soxay arrêt yoo xamante ni gars yi dinañ ne est-ce que kaay du tux wala du drogué wu di ngeen bés boobu ngeen di xam ne yéen foog ñu weer leen te nuñ leen war a weeree sox leen ay arrêt yoo xamante ni gars yi boobu la ñuy comprendre yéen li ngeen nekkee biir dëkk bi fii nii noonu ngeen di comprendre noonu la gars yi di comprendre kii lan moo ko metti ba muy arrêt autorité bi nii ba mu koy dóor ay arrêt nii boobu la gars yi di comprendre parce que ñii duñu ay nitu dara seen bopp rek lañ fi nekkal mais waxuñu dara ñu ngi leen di xaar rek waxuñu dara de ñu ngi xaar rek ñu leen di ñëw di leen kii luy seen devoir ñuy ñëw di leen koy rappeler
déjà kenn waru leen ko rappeler seen devoir la vous êtes payé pour ça kenn waru leen rappeler yéen war a dem vers des gens donc bu ñu leen ko rappeler mais c'est normal qu'on vous le rappelle parce que vous ne vous rappelez pas de votre devoir, de votre mission. Voilà. Donc, bu ñu leen ko rappeler tamit ngeen di def yëfu dof. Baax na. Sama gars yi donc vidéo bi bu guddee trop day soof. Ziar ñëpp sant ñëpp ñu ko partagé. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen yéeneel jàmm comme niñ ko yéenelee suñu bépp nit ku baax suñu bépp frère sénégalais wala sœur sénégalaise jàmm rek lañ leen yéene macha allah ñu maa ngi leen di gis ci YouTube bi di soutenir soutien bu rëy donc ñu ngi koy sant yàlla daal nañ continuer noonu ginnaaw suñu wax mu ngi am effet ci ñenn ñi donte page bi sax bloqué nañ ko mais mu ngi daw ay feneen ak feneen foo xamante ni nit yaa ngi ko fay gis di ko apprécier donc bu leen xeeb lu ndaw lu ñuy def fii nii nit yaa ngi koy jot feneen ak feneen donc wax jaa ngi dem mu ngi yegg fu mu war a yegg wax naa leen boo leen bloqué sama page sax du tax ba nit yi duñ ma dégg voilà lu jafe ci àdduna léegi mooy nit yi xam yow yaay kan nit yi bu ñu xasee ba xam yow yaay kan fuñ la gis dañuy ñëw déglu loolu moo ëpp solo donc Sénégal nag yàlla may na ma nit yi xam Kayz mooy kan buñ gisee vidéo bi ñu bind ci Kayz rek dañuy ñëw xool déglu xam ne waxu dof moom nekku ci waaw c'est ça la vérité donc Jamil Bangoura xaaral ma jéem la jël sama gars yi maa ngi jéggalu billaahi damay gis seen demande d'intervention yi nii mais bu ma bësee si bouton bi rek day bañ billaahi sànq ba léegi maa ngi gis yéen a ngi bëgg a intervenir mais su ma bësee si bouton bi rek day dem donc du ci man maa ngi jéggalu bu baax ma sañoon ma jël leen yéen ñëpp ñu waxtaan bu neex mais dinaa di dugal ay numéro WhatsApp xam nga di waxtaan mais wax ji tamit bu guddee trop fu muy jàll yooyu noonu yëpp duñ ko fa mën a dugal mu yomb moo tax parfois ñu war ko def mu gàtt ñu koy jël gën ko jàllale ñu mun ko def ci ay vidéo yu gàtt voilà donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mbokk Sénégal yi amuñu leneen lu dul Sénégal nag waaw mooy suñu dëkk de amuñu leneen lu dul Sénégal on est fier de l'être mais gis nga fierté nekk sénégalais warul tax ba nga nekk koo xamante ni il ne veut pas admettre la vérité buggul wax dëgg parce que gis nga bu ñuy wax dëgg noonu la ñuy avancer bu ñuy wax lu baaxul loolu la ñuy avancer parce qu'on sait toujours quelque chose à améliorer gars yi di ne activistes yi du ñu wax du ñu proposer dara mais vous mentez loolu fen la parce que activiste bu wax lii doxul wax na la li nga war a def man maa ngi ne jàppale leen footballeurs yi maa ngi ne am na ay nit ñi nga xamante ni ñooñu ay star lañu fii nii France ci bitim réew ak feneen état sénégalais bi mu ngi leen di fàtte lijjantiwu leen maa ngi leen di ne am na ay internationaux yoo xamante ni comme Pape Bouba Diop ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne état bi gëstuwu leen ma ne leen fii France dañuy permettre sportif de haut niveau yi professionnel bu ñu paree seen carrière ñu mun a am reconversion ci beneen domaine boo xamante ne ay domaines yu bëri yoo xam ne dañuy continuer gagner seen vie dignement parce que sport bi doxatul sport bi fayatul mais loolu yëpp amul Sénégal boo briller pendant 5 ans boo paree briller dellu nga ci clandestinité misère ba dee loolu tamit du yoon donc moo tax ma bëggoon ñu jàppale ñooñu voilà donc bruit bi bëri na ma bàyyi leen sama gaay ba beneen yoon incha allah di leen ziar bu baax di leen sant yéen ñi yëpp nekk fii prêter des oreilles attentives à cette discussion. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse le Sénégal. Amen. Bonne soirée.